sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi rahmaani rahim noongu dagaan ci Mustafa ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom julli ci sangi Seyduna Muhammad sant Serigne Touba Xaadim Rasuul ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal sunu Serigne sunu wasila Serigne Xaadim Lo Gaydel borom daan di ko ñaanal gudd fan ak wér di siyaare mbokki taalibe yëpp fan yi yëpp nag mbokki taalibe yi ñoo ñu koy ñaan ngir olofal yi Serigne Moussa Ka yi ngir ñu ciy laayante biir ci def ak yéen ay waxtaan ñu ne woon nag tey nañ ko tàmbali ci li nga xam nag day actualité muy fii jamono ju toll ak balaa bi nga xam ne yàlla sunu borom moo ko wàccee ci àddina nu ko koy sante nag te di ko ñaan mu teggal ñu ko Serigne Moussa Ka ku ne dégg na olofalam boobu di xarnu bi boo demee ca tarjumaan ja ma ngay leeral bay tudd turu Serigne Dame Abdourahmane ndax Serigne Dame Abdourahmane moo ko ne woon kat gannaaw Serigne bi moo la ne woon jaloore ginnaaw borom te Serigne bi jóge na fi kon loo ko wax dañ la déglu ndax moo la ne woon jaloore ginnaaw borom moo tax nga dégg Serigne Moussa Ka ni aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ñi tawatal te bu nu woo saw làmmiñay wow xarnu bi tey jii ma wax ba ni tareet ngir yaa ma def interprète yaa fa bi xam-xam ne yu réet ci sama xol ci xarnu bi te bu ma tànkam lu ci ñaan ngir li may bon tey ku añaan du man la ko wax waaye murid yee la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi jooyi perantal lanu jooy boo nu fa bu léeg ñu ne wooy ku niy yafal bañ defi kuy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay te noo ngi raam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural te boot nu ngal la daam roggani mbooleem xarnu bi fobal sa doom yépp boot ñoom it ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mbóot ndax yàlla naatal xarnu bi te foog murid yi suturaal mottali jàkke ji ñu naal foo tollu dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Moustapha tabax jumaa yi Moustapha bam toll ni Marwata ak Safa sëriñ bi gersul xarnu bi jamono jaa ngi xiif a xiif luñ togg mbër gi ne ko fuuf Seex Bàmba nel ngeen di mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñu yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi gersul xarnu bi tax na ña daa joxe ñi ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootul dem fenn ba waaj sëriñ bi gersul xarnu bi nga xam ni tax na ña daa joxe ngi laaj moo ñu yoroon teraanga dañ ko séddale dem nañ ba ñoom yoratuñu waaye dañuy dem di tàllal seen loxo di ñaan ñu leen di may ñii jàpp seeni sas di xaaj mooy ku daan joxe téeméeri junni léegi da nga koy wàññi ba juróom fukki junni ku daan joxe ñaar fukki junni nga mën a joxe ku mënoon joxe fukki junni fii 25 000 nga mën a joxe mu ne ñiy jàpp seeni sas di xaaj kenn dootul dem fenn ba waaj mooy nit buy tukki waaj lu bari ngir bu demee yóbbaale sérité ak yooyu mënatu la ne ndax léegi yëf yi tas na kenn talatul kenn mënatu la dajale fukk yi daje juróom boo am wala ñaar dërëm mu yem ci bis bi boo xëyee wutiwaat waaye kenn mënatu la dajale moo tax mu ne ñii jàpp seeni sas ci xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg biddaa tuub nañ mboolem lan daan bàkkaar ci jàkki xarnu bi kon yërëm nu tey yaru nanu dootuñu foo xàmmee nanu dootuñu nelaw yeewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi ay waay yow sëriñ Touba yërëm lu nanu toroxlu nan jooyi nan saraxtu nan soppiku nan jéblu nan yërëm nu naatal xarnu bi soo nu joxee nag la nu yoroon dootuñu def nanu defoon xanaa yëgoo ni yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi waaw kon day mel ni li sëriñ bi bëggoon ci ñun ak yoon wa ñu teg woon ba tax mu naatal lépp suñu mbir yépp di dox daa mel ni danoo tegg yoon woowu jël weneenu yoon wala mu mel ni teranga ja xéewal yi danoo dem ba dañ cee bew ba tax mu taxaw moo tax mu ne ko soo nu joxee la nu yoroon dootuñu def nanu defoon xanaa yëgoo ni yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi boo demee ba ca biir mi ngi ko naan ku ma sa am ñaari woto soxla na ren ñaari mata te mënta am jógu mata sëriñ bi gersul xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mii ne gii di néeg bu baax bu gën a féex bam ne ca faax sëriñ bi gersul xarnu bi kër yaa ngi wet ba ne kuyan ña dooni góor defi kuyan nga xam ne léegi dem nañ ba yépp a jaxasoo lii xew nag nga xam ne fi mu ne nii dem nañ ba émigré yi ñu ngi leen di sànni xeer di leen sànni ay baat ñenn ñi den ragal a gis
bu ñu ñëwee sax kenn du bëgg a jaxasoo ak ñoom ngir tawat gañ dégg ni dafa am te ñoom ñoo koy indi sëñ Moussa ko junjoon na ko daan ne ñu tukki woon far nañu lang fa njul dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geedul xarnu bi nga xam ni yu bari yu daawul am léegi mi ngi am mu ne bekkoor bi tax na cër yi tuut bàkkaar bi tax na xol yi tiit ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi geesul xarnu bi ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tey ngay aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis si ab murit muy taxawaalu nim marit wala mu xat ci def tarit ndaw jombe gaa yi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di wajaa sëri ba xaay te xam ne yaa doon suñu bàyyi moo tee nga naatal xarnu bi ñeneen ngi xat ci defi seex ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw ba raw ba ni nu fiif sëriñ bi geesul xarnu bi kii fi dafa jaxasoo léegi dongo yi ku jóg sëriñ si ngay def morom ñoom ngay giir mbagg jéem a doonub sëriñ te nee na loolu pexe yi jeex a koy waral da ngay dem ba lijjanti ba sonn li la tee am da ngay defee ni li nga doonub dongoo tax nga daal di def sëriñ si morom doonub sëriñ mu ne ñi leen ngi xaaj ci defi seex ñii defi dak ñu dem ba xam ni gisatuñ lu mu xam ñu mujj dem di sibooru nitu àddina yi topp seen ginnaaw di daw ngir mën a jariñu waaw ñi leen ngi xaaj ci defi seex ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw baraw ba ni nu fiif moo tee nga naatal xarnu bi ay yow la nu yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuut nañ mboolem lan daan baakaat jàkki xarnu bi yow Sëriñ Tuubaa dem ba ci biir naa ko naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon ak dellu fa jaar kenn talatul loo joxe naar waaye Mbàkke geedul xarnu bee ñu koy ñaan di ko ñaan yu daawul am a ngi am sëñ Moussa Ka di jàmbat ba mujj gi sëñ Fallu ne ko nag waa ji sant ko waaw na ko boo ko santee rek lépp naat moo tax kon danoo toll ci war a santaat sëñ Tuubaa natt bu la ko yàlla tegee da ngay sant yàlla ci natt bi ba noppi door ñaan ko nag mu teggil la ko ndax yàlla kat moo nu sàkk moom nu mënoon na noo defi xar mënoon na noo defi gaynde wala mu def nii bàyyi ma waaye li ko gënal muy nit lanu def boole ñu ci xeetu Seydunaa Muhammad kon lu mën a wàccaat suñu kaw nan sant yàlla ba noppi sëñ Moussa Ka nee na bu leen di fàtte yàlla ak dogal yi ak atte yeeg sañ-sañ bi ak mbugal yi kattan gu ànd ak cooberem ca lay jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf dogal ba am day lëkkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa la koo gi sew-sew te yàlla nga mu ñanam ba aw ca tànki mbër ya kon nag yàlla moo nu ko teg dañu koy sant kon nun murid yi li nu war mooy nu sant sëñ Tuubaa moo tax bi sëñ Moussa Ka di jàmbat di ñaan sëñ Tuubaa naatalal xarnu bi defaral xarnu bi mbir yi changé na sëñ Fall ni ko waa ji sant ko boo ko santee rek xéewali ñëw kon ñun murid yépp nanu maasa tëb ko ci benn say gën a santaat sëñ Tuubaa te ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéene ji mu am mu mottali ko kon cant gi moo tax sëñ Moussa Ka ne kon nanu far wàññeeku tagg daam ngir mu oonu may li jombi ma am booleeg muri daw dira am ak cantaxar waa xarnu bi Bamba mu ne sila misaal yaa ji juur waa Sénégal defu la jàlle genn gaal Seydou sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mane dey di mbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu ngërëm du mar li des ci xarnu bi géeju xikkam gim daan dëtam ba ne ko sàcc moom ñoñam mësee fu caa nàndal ku xam tokkin gi doy na xarnu bi Serigne Touba loom loona fóore yëwe yoon raam loona kàng mi fi woon daaneel na mbër yi fi ne woon ñuróom amul ci xarnu bi sirub àndaari xam-xamam mësee fu caa nattal wujjëm ayam gi suural naw ñoñam wujjëm amul ci xarnu bi Serigne Touba fekkoon na ndab yi ne xareet mu soppi leen wotoog sareet duy leen gëneel bañ ni sareet wàccoon na mook waa xarnu bi taalif na moo li fee si taax am xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàtte lëf ci xarnu bi ridwaan di jënam te mustafer ci xarnu bi moo tax mu ne Bàmbaa di géej gutaat bi géej fekk fa géej gune ko géej mu duy ca leere ba ne giit dellu si tooyal xarnu bi lu baax du baax ba jàll baax waaye sëriñ bee weesu baax baax a ngi yem ci xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootul baax waajoo gërëm muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi waayam du njiit ngaari ti laax dootul lem booy sagar di daax loxoom du daraate ci paax ku
ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii demal la gan isaa di mbër moo manu gan yaaram la wute naag sagan bàmbaa ko ñaag ci xarnu bi ngënee li daam yi gën a tuut xel mënu koo tànk di root mbaa xalimaa ci daayu xóot lottal na mboolem xarnu bi sëriñ Tuubaa xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul dee fu ko raas la raw na góori faas sàkkaan ñiy teewe xarnu bi moo jara way bañ a selew guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ña daa wayal calaw ngir li mu def ci xarnu bi daan ne ko Seex Bamba yaa bari njariñ Seex Bamba yaa bari njariñ fariñ nga wuute nga ak këriñ yaa mën a leeral xarnu bi fëriñ nga wute nga ak këriñ loolu boo ko déggee mooy këriñ moom da ngay boyal rek bu xasee ba tàkk buy fay doomi taal lay doon mënee su ko jariñooti ci lenn waaye fëriñ nag lim man daa bari mburu day génn ci fëriñ beñe day génn ci fëriñ fataaye génn ci fëriñ croissant génn ci keek génn ci lépp yu baree bari day mën a génn ci fëriñ te bu ñu xasee ba génn ci fëriñ kenn bokk sa morom ni nga tudd kenn bokk sa morom ni nga mel mooy ñunu Sëñ Tuubaa séddale kenn ku ne fa nga ne bëggoo di sa morom kenn ku ne li nga yor ak li sa morom yor bokkul te kenn ku ne li nga yor dalaa doy sëkk ba soxla woo sa daray morom mu ne ko Seex Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wute nga ak këriñ sëriñ si yaay seen sëriñ yaa ma leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fata foor sondeel li mel ne lumière jant la moom faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi waa ju la tat bi dootul réer yaay jant say gaay di weer leera gàddoo xarnu bi nun soobu nan la jàllenu ay mbàkke bul dem bàyyinu yow mal xiyaam yóbbaalenu te yóbbu mboolem xarnu bi Seex Bamba yaay ngeen di keno sa jën yi doy nanuk dono soo doon fetal di ak kano say wala mokkal xarnu bi billaahi wéeru nañ ci yow mooy nañ ci yow lu mën a xew ngir xurwatuus xaa du sew deesu ko dog ci xarnu bi Seex Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doon tur di alxuraan yaa boole mbooti xarnu bi dem nga xam ni léegi nag lu ne mi ngi koy jiiñ Sëñ Tuubaa Seex Bamba yaa matub sëriñ yaa xóoti mbir yaa xarañ waanew yaa rawu marañ say gaala jàlle xarnu bi soppi nu ay bagon ci gaal teen yëpp sa marchandise xaal te yóbbu góori Sénégal def ñuy machine ci xarnu bi Seex Bamba yaay ngeen di wurus foo génn xànjar daal di rus gor su la waaju dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nañ la ngay sunu takkaay di sunu bitig ñu di la jaay yaa gën i bàyyi gën i ni jaay yaa gën xariti xarnu bi nga xam ne lu ne mi ngi koy jiin Sëñ Tuubaa wax na ko lu ne tàggee na ko lu ne daa dem na ba ne ko Seex Bamba yaay libidoor lamboor wutew gaa ki njoor sëriñ si soobu wuñ sa boor nekkoon ñu naatal xarnu bi imaamu Soxraani ne Kamaal téeréem ba bàmbalay misaal génn naa ni mooy aboori gaal xut bu yi woon ci xarnu bi mbooloo mi xaw si yëwoon yaasoo bu ngi renu awoon wob man nga ruye ñu yoroon dekkal ngay wér du xarnu bi tiijaan yeesal ngay mbiram xaadiru yeesal ngay mbiram sazali yeesal ngay mbiram kuntuy jox la xarnu bi jommal nga doon sarixatu lottal nga doon xaqiixatu sa njiir mi mooy tarixatu moo gën a jub ci xarnu bi borom kurus yi daan aji ak gaaya daa siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ sa woon ci xarnu bi roytee fi xutbu yi nga woon kéemaanu abdaal yi nga woon kiiraayu awtaad yi nga woon ak nu jabaawu xarnu bi xaw si yow leen daan tegoo natt yu góor ñi daan tegoo asiyaax yow la nii sagoo bay laaj hidaaya xarnu bi naar yaa nga am hidaaya tey tiijaan yi laaj àddiya tey te mosuñoo weesu bu rëy yow la nu roy ci xarnu bi Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka nag mi ngi koy kañ di bàkk sëriñ bi ngir comme nee nañ ko boo ko santee xéewali ñëw mu tàmbali koo bàkk sëñ bi tamit daal di tàmbalee def changement kon noonu sant Sëñ Tuubaa ci biir cant gi lépp ci la xaj ci la lépp yu soppiku te ndigal moo ëpp solo lépp taalibe bu defee ndigal rek force day am résultat te résultat ba muy am mooy la gën ci moom kon li nu sëriñ bi tànnal ak lim nu digal mooy li gën ci nun sifaatu saadiqi murid bixtisaar arbaxatu nasam toxoo xaw faxtiraar a sidduxu fil mahabbati seyxi abad sumam tisaali amri xaysul warab wa tarku lixtiraati mutlaxan walaw bi baati nii alayhi fii maaxatraxaw wama ahoo salabu lixtiyaari li xusni zannihi bilaa inkaari buñ ci saxee liñ bëgg lépp sëriñ bi dañu koy indil léegi sëñ Musaa Ka nag jiiñ na Sëñ Tuubaa lu ne nee na ko yaay nangam Seex Bamba yaa di ab nawet séppi nga tooyal gépp wet bay nga mu ñor bay nga ba fat man ngaa dundal xarnu bi dundalu noo di sa njaboot woddu nu neen wàkk boot ci suturaal nu may nu mbóot ñee leen amini xarnu bi yaay fekk waaye ñoro ndaay nga ful ko boole koo ki gaay ñu doomi maam Seyna bu Njaay lampi bu woon ci xarnu bi mu dem ba mel ni nag jiiñ na ko lu ne waaye lu mu ko jiiñ rek da koy xeeb léegi nag mu dem ba mel ni xelam daa dem ci li sëñ bi ne
xaaban ma xaami an siwa baaxil karim maanaam ku dul yàlla mii aji des gi ku dul yàlla mii ki tedd xamul lu ma doon man sëñ Tuubaa. sëñ Musaa Ka ne ko kon billaahi yaa mat li nga doon waaw li nga doon yaa ko xam yaa ko mat man jiiñ naa la lu ne waaye lu ma la jiiñ weesu nga ko kon nag billaahi yaa mat li nga doon ma seddu teggi cër bu doon billaahi yaa mat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bayaale tool yi xarnu bee kaab da daa tagg rasool bu sheyru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool cammal nga leen ci xarnu bi ba def doona yi ngeen di mindeef mënee su koo xamal mindeef jomm na mboolem xarnu bi Sëriñ Tuubaa diggante mulkeeg malakoot ba sarte pays jabaroot kenn mus la boole seen mbóot lut Bamba bàjjum xarnu bi aras la daa gis ak borom kursi yi lay xamee soloom diwaan la daa falay moroom di folli seefi xarnu bi moom la nu may nuuru jalaal dellu ko may nuuru jamaal mu boole kook sirru kamaal leeram gi dar na xarnu bi gii leer ci lay ñoddee ngëneel gii leer ci lay dàkkee cebeel kamaal ga lay falee metteel seexal na mboolem xarnu bi roytee fi xut bi nga woon kéemaan ab daal yi nga woon kiiraay awtaat yi nga woon ak nu jabaawu xarnu bi xaw si yow leen daan fegoo natt yu góor ñi daan tegoo asiyaax yow la ñuy sagoo bay laaj xidaaya xarnu bi moom gi sëñ Tuubaa moom ruu yi nag sëñ Musaa Ka da ko leeral mooy problème boo fi gis maa leen di moom a ko waral coow yépp loolu ko indi maa leen di moom moo indi problème yi nit day bëgg a notu dëkk guerre am maa leen di moom a waral lépp ba ci yii xew nattu yàlla wàcce yépp maa leen di moom a koy indi waaye sëñ Tuubaa nag moom yaa nii moom la dégg fexe na ba gaa yaa ngi julli ji te dóorewul fetalul karawaasul kenn sëñ Musaa Ka ne ko dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàpp óom te fetaloo ba nu amee góom yaawa ne diine xarnu bi kenn ku ne di nga campagne baa ngay propagande ngir ñi ñu topp la waaye sëñ Tuubaa deful loolu mu ne ko taxoon nga ruu yi dajaloo teewoo na koy falu lislaam nga mu amee xarnu bi ruu yi dajaloo te woote fetaloo te voté woo ni kuy falu lislaam nga mu amee xarnu bi ci ay jukkoom ak ci ay qualitéem ak ci ni muy doxalee ak bëgg lislaamam moo tax ñëpp ñëw ànd ak sëñ Tuubaa te forcé wu leen ko taxoon nga ruu yi dajaloo te woote fetaloo te voté woo ni kuy falu islaam nga moomee xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat tarbiya yaa ko yeesalaat alxuraan yaa ko fulaat yaa bind la woon xarnu bi daan ne nag sëriñ sa woon danoo taxam ñu yenn weex ba xërëm Seex Bàmba moo safoon xorom safaale gaa yi xarnu bi ku fa bon sëriñ si teg ci balance ku leen faboon nag tekki balance jël Bàmba tekke bee balance kon day moo seeni balance Mbàkke du maasum xarnu alxuraan xaddiisu yeneen bi rañaan moo ko xamal xarnu bi moo am fasaaxatu lisaan laaya yi moo xam seen cosaan moo xam la wàcc asamaan jëm si ci suuf si xarnu bi moo am maxaarijul xuruuf làmminu yaaram lan ko roof mooy waykatum ngeen di mindéef maay waykatam ci xarnu bi mooy muxjisaati àddinaan yu wàcc aaxiru samaan diram mu xeet wi jëm jinaan tuubaa li ahli xarnu bi tuubaa ñeel na kuy murit waylul ñeel na kuy marit yàlla na nu Seex Bàmba def murit ñee leen amin yéen xarnu bi jox naa ko faw sama xol saabum nga nee la may setal terub mbalaani sama xol fóotal nu gàkki xarnu bi Mbàkke da ngay boroomi may te ñun ñuy boroomi mooy moo tax ñu sax ci di la way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayu nu ngir bëgg yi dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm ca bis ba yàlla yërëm xeet wi ne woon ci xarnu bi yow mii la géyal nag sa borom ba am ngërëmu xeyrul xaddiim wallil ñu ci say njuróom yoo ma yaquma xarnu bi tàbbal nu jannatu naim te dëkk faak sa yépp doom bunto yaa yor seeni doom tijjul dugal waa xarnu bi ridwaan ubbil na la nga wëy jox na la njënd yu la doy waa ju la soog mu daal di wëy yaa amee caabi xarnu bi noppalu jël nag ca alin noppalu jël nag ca ilin yàlla gërëm na la ak lamin yoneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawi xarnu bi ak mursalin ak lanbiya ak taabiin ak lawliya jinni ak malaaka yi gërëm nañu ak waa xarnu bi diggante Kawsar ak Jinaan nottil te lekk nag te naan jaajëf defar nga xarnu bi yow Serigne Touba yàlla na nu ko yàlla fayal moo jara bëgg moo jara wuulu moo jara yaakaar moo jara àndal nan tàmbalee ci moom te yem ci moom jëfe ndigal te bàyyi tere sëñ Tuubaa ku ko am waratoo soxla dara ku am sëñ Tuubaa bëggatoo dara te bul jéggaani dara sëriñ bi am na lépp te defal nanu lépp sëñ Musaa Ka nee na sëriñ bi waa ju ko gisoon gisub xol koo mënatee gis mu sew ci sam xel sëriñ bi waa ju ko gisoon gisub xol koo mënatee gis mu sew ci sam xel sëriñ bi ku ko gis mu gis la koo mënatee gis du tax mu doy la sëriñ bi ku ko mos mu mos la koo mënatee mosit du tax mu saf la sëriñ bi ku ko amoon te ñàkk ko koo mënatee ñàkkit du tax nga faale ko sëriñ bi waa këram yi ne woon njaareem
seen bët dootul gis nu rëy ba jar di yéem sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi doo moroomu saxaaba yaaraw ñi daa janoog di xool kaaba sëriñ bi doo moroomu walliwu fa foo nuroog ñii di woote ak mahdiyu sëriñ bi yow doo moroomu malaaka doo rawaan doo jinne doo musaaka sëriñ bi jéggi nga palaasi xutbu ngir sàkk ngay xawsu yuy sàkki xutbu yow sëriñ Tuubaa du ko nag laa nabiya ku lay wone sa bokk nag te dem fanaan diggante kaw sarak gi naan nottil te lekk nag te naan jaajëw de war nga xarnu bi alhamdulillah ina ngeen di sant rabbal alamin